aywa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ko kon Oustaz Mouhamed Diop ñu ngi lay wax bismillah dal jàmm dina ñaanal tawfiq yal na yàlla dëgëral la gën a leeral sa làmmañ ba lépp di njëriñu umma islam bi yëpp yal na ko sama borom lépp lu fi njëriñ yal na ko sama borom defal ko ëllëg sa misaanu xasana di laaj bi nag mooy bëggul ku ñu leeral ci mbiru feetu Noël yi nga xamante ni ci leen benn bi ci leen passé ni muy 24 ak bi ñu war a jëm muy 31 yi ci at ak lan moo ci atte ci attem ci charia salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladina astafa wa baad. Cheikh Aboubacar ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu mbokk alquran sunna yëpp 1 bi ba ci 2 bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen kon ni nga ko waxee incha allah taala li ñu war a jàngat tey ci tënk rek mooy feet bi nga xamante ni tey ñu bari ñu ngi koy feetoo waxuma sax ñi nga xamante ni ñooy chrétiens yi wala yéefar yi waaye ci biir jullit ñi muy le 24 décembre bi ñu génn ak bi nga xamante ni moom lañ jëm te muy le 31 décembre. incha allah taala waxtaan wi dinañ ko tënk ci ay tomb bi ci njëkk dinañ wax ci lan mooy feet mooy lan feet ci l'islam mooy lan ndax loolu dinañu yóbbee ñu xam ni kon leen l'islam reconnaître ne mooy feet lu dul loolu feet la boo xamante ni bu xaraam la waaye nag xaraam yi tolloowuñ li nga xamante ni mooy ay degré kon dinañ wax ci lan mooy feet ci l'islam dinañ wax li nga xamante ni mooy atteb jullit di ndokkeel li nga xamante ni mooy yéefari ci seen feet dinañ wax tamit ci li nga xamante ni mooy teewee lan mooy atteb teewee feet yu mel noonu di ci participer dinañ wax tamit ci li nga xamante ni mooy ci feet yooyu nit ki jël cadeau di ko jox ki nga xamante ni mooy yéefari la ñoom ñuy feetoo seen feet incha allah taala dinañ wax tamit ci li nga xamante ni mooy ay mbir yoo xam ne dañ koy soxla mooy ñuy feetu yéefari yow nga leen koy jaay ci li nga xamante ni mooy ci seen cérémonie yooyu wala ci seen bis yooyu dinañ wax tamit ci li nga xamante ni mooy nangu yi ngay nangu cadeau yi nga xamante ni yow ñoom dañ la koy jox ci li nga xamante ni mooy jouru feet yi kon lii daal incha allah taala ci lañ bëgg a tënk li nga xamante mooy waxtaan bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu at tawfiq defal ko mboolem jullit kon mbokk yi tomb bi nga xamante ni moom la ñuy jiital ndax bu leeree rek alhamdulilah lu bari ci ay lënt yoo xamante ni dafa nekk ci bopp doomu aadama yi dina deñ kon tomb bi ñu njëkk waxtaane mooy lan mooy feet lan l'islam jàppee feet loolu nekk lu am solo parce que ñu bari tey saa dañuy ñëw di wax ci feet ci l'islam am yoo xam dañ koy considérer feet am yoo xam duñ ko considérer feet te pourtant lépp benn la même buntu bi la loolu nag wax dëgg yàlla njaxas la ay lënt la yoo xam dañ ko war a dindi kon li ci njëkk mooy faaw ñu xam lan mooy feet yow miy déglu jàppal ni feet ci l'islam lim jàppee feet mooy lépp loo xamante ni day répété wu di dellu si waaye jamono ba dafa nekk jubluwaay wala sax place ba lépp loo xamante ni day répété wu di dellu si waaye jamono ba nekk jubluwaay ci jëmmi boppam moo tax al iid mooy feet mi ngi jógee ci baatu awd mooy luy dellu si kon feet ci tënk mooy lépp loo xamante ni day dellu si jamono ba nekk li nga xamante ni mooy jubluwaay loolu lu ci am solo lu tax ñu wax jamono ji nekk jubluwaay ci la ñuy mën a tàqalee ci loo xam day répété wu te jamono ba nekkul jubluwaay mais jubluwaay mooy ñu dajaloo moo tax tey bu fekkoon ni ñun dañoo nekk ci ab école chaque 2 mois ñu bëgg a def ay révélation ñu ni wax dëgg yàlla chaque 2 mois rek nañu dajaloo ci àjjuma bu njëkk ci li nga xamante ni mooy ci weer bi wala samedi wala dimanche wala yu ni mel jour bu ñu tànn loolu jamono ba nekkul jubluwaay mais jubluwaay ba mooy ñu dajaloo chaque 2 mois li tegtal loolu la preuve mooy yenn saa yi mën nañ ko pousse yenn saa yi mën nañ ko wëcc ça dépend ci li nga xamante ni moo ñu arrangé ni ki noonu tamit li nga xamante ni mooy wàllu conférence yi ñuy def yooyu yëpp day dugg ci loolu maam jamono ba nekkul jubluwaay mais jubluwaay ba mooy ñu taxawal loolu def ñu ak ndaje ba moo tax yenn saa yi bu fekkee nee nañ wax dëgg yàlla ay jafe-jafe dañoo yaakaar mu am wala tawbeeg yu mel noonu nañ ko teel a def yenn saa ñu yeexe ko kon loolu da ngay gis jamono ba nekkul jubluwaay wuuteeg li nga xamante ni mooy feet moom jamono ba jubluwaay la boo xamante ni ci jëmi boppam kenn du ko soppi looloo tax ñi nga xamante ni ñooy def par exemple li ñu tuddee gàmm ñi dañuy màggal guddi yonent bi amul kenn koo xamante ni taxaw na ni nañ ko changer yóbbu ko ci beneen weer bu dul ci weer bi ñu koy def déedéet parce que lu tax ñoom jamono boobu dafa nekk jubluwaay kon loolu mooy feet ci l'islam kooku benn la bu fekkee nag dafa am leneen lu ci aju ab jaamu yàlla bu ñu fay def boobaa mbir mi tamit kon ñaari mbir ñoo fa daje mooy feet ak di ci def loo xamante ni jaamu yàlla yoo xamante kenn santulu ko kon lii mooy li nga xamante ni lu jar bàyyi xel la mooy feet ci l'islam di ko l'islam considéré mooy loo xamante ni day répété wu jamono ba nekk li nga xamante ni mooy jubluwaay par exemple nit ki bu fekkee dafa judd ci date sàngam ni day def li nga xam mooy anniversaire gis nga saa yu bis bi mu juddu ñëwaatee rek gis nga kon day def anniversaire loolu la ñu tuddee li nga xamante ni moom mooy feet xaraam na wala xaraamul loolu dinañ ci ñëw mais li ñuy xamle mooy feet pour mu leer sa bopp mooy lépp loo xam day répété wu di dellu si jamono ja nekk li nga xamante ni mooy jubluwaay waaw moo tax feet indépendance ak yépp def ciy dugg kon loolu daal moom mooy li nga xamante ni moom mooy feet ci l'islam léegi nag lan mooy atte
li nga xamante ni mooy feet yooyu lu jar a bàyyi xel lan mooy atte feet yooyu bu fekkee ci atte feet yooyu dañuy wax ni ci lislaam ñaari feet moom moo am selon niñ ko xamlee ñaari feet moo ci am te mooy tabaski ak korite ak li nga xamante mooy feetu semaine bi te mooy ajjum mais ci lislaam ñaari feet moo ci am loolu li ko tegtale mooy yonent bi alayhi salaam ci hadith Anas al-imam Abu Dawud génne na ko ak Nasaayi yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee Madina daf leen a fekkoon ñu am ñaari bis yoo xam dañ ci doon fo ñaari bis yooyu bi mu ñëwee dafa ñu leen yàlla remplaceel na leen ñaari bis yoo xamante ni ñoo gën yooyu fuuf ñu bàyyi xel ni ñaari bis yooyu dañ ci doon fo am jaawuñ ci woon yàlla de kon loolu ciy déggee mbokk yi mooy feet dafa xaraam budul ñaari feet yi l'islam reconnaître kooku benn la ñaareel bu fekkee dañ ci def wala nga sos ci wala fent ci ab jaamu yàlla boo xam ne da nga koy def xaraam nga day gën a tar ak loo ko rafetlu kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar kon ci lislaam feet mooy lépp luy répété wu di dellu si jamono ja nekk jubluwaay loolu ñaari feet moo am ci lislaam tabaski korite moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee al madinatul munawwara fekkoon leen ñaari bis yoo xam dañ ci doon fo jaamuñ ci woon yàlla de dañ ci doon fo rek fo mais feet lañ ko tuddee lu tax parce que ñoom jamono jooju saa yu dellu see dañ ciy fo allahu akbar fo laa wax de kon ana nag ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy fekk ay bis yoo xam nañ ko def ay feet di ci def ay jaamu yàlla fu ñu ko jëlee kan moo leen ko wax kan moo leen jox ndigal ndax dinañ am lay buñ taxawee ci kanamu yàlla nuñ koy layere kon yooyu yëpp dafa jën bi nekk bir yoo xam ne jar bàyyi xel la kon yonent bi sallam ci hadith Anas bi mu ñëwee al madinatul munawwara fekk leen ñaari bis yoo xam ne dañ doon fo mu ni leen yàlla remplacer na leen ñaari bis yu gën yonent bu ne yu gën rek jeex na lañ waroon def mooy yem ci li mu wax ñu mel dañ ko laaj mooy lan mu ne iid al fitr wa iid al adha iid al fitr wa iid al adha mooy tabaski ak korite al-imam ibn Taymiyya rahimahullah taala bi muy leeral xadis bi dafa ne al badal wal mubdal minhu laa yajtamiaani maam lu ñu remplacer ak li ko remplacer mënuñoo daje allahu akbar ak ñoo déggoon diine lu ñu remplacer ak li ko remplacer mënuñoo daje waaw imam bi mënu fi nekk ba pare bilaal bi ni day taxawee taxawaay imam déedéet taxawaay bilaal lay taxaw comme ni ñu koy waxee bu ko defee kon wax dëgg yàlla doy na sëkk yonent bi ne xayr yàlla remplacer ñaari bis yu gën moo tax ci noonu ci la boroom xam-xam yi dëppoo ni ñaari feet moo am ci lislaam mooy tabaski korite beneen feet boo xamante ne nit ki def na ko ak bu mu mënti doon nu mu ko mënti tuddee na ko tuddee màggal na ko tuddee gàmm na ko tuddee guddi yonent bi na ko tuddee guddi nangam al isra wal mi'raj guddi rajab lu mu ko mënti tuddee loolu bidaa la wa kullu bidaatin dalaala bidaa la rek mooy ci reconnaître leneen lu dul ñaari tabaski korite feet waaye bidaa ba day gën a tar bu fekkee dafa am ab jaamu yàlla bu ñu ciy def ci li nga xamante mooy bis boobu kon ñaari yu xaraam yoo xamante ñoo ci daje wallahu almustaan kon mbokk yi yaakaar naa ni bu fekkee ni loolu leer na te mooy xamle lan mooy feet ci lislaam kon ci tënk mooy lépp luy répété wu ba pare jamono ja nekk jubluwaay feet boobu nag dafa xaraam dañ ko tere ngir jëmmi gi mu nekk feet maam jëmmi gi mu nekk feet rek dafa xaraam waaye bu fekkee ni dañ cee def ab jaamu yàlla day gën a xaraam comme niñ ko waxee looloo tax ñi nga xamante ne ñu bëri ci nit ñi dañu jàpp ni daal feet daal li tax mu xaraam mooy jaamu yàlla ñu ciy def déedéet bal feet ci jëmmi boobu dafa xaraam budul tabaski korite waaye buñ ci defee ab jaamu yàlla day gën a xaraam parce que beneen mbir bu ci lëkkaloo la looloo tax ñiy def li nga xamante ne moom lañ tuddee gàmm ni dañuy màggal guddu yonent bi sallam ñaari mbir lañ boole jël loo xamante dañ ko def feet te l'islam jàppee ko feet kon lu xaraam la waaye ñaareel mooy ciy def loo xamante ni nee dañuy màggal guddu yonent bi alayhi salaam ñu boole ñaari mbir yoo xamante ni yëpp sharia daf ko xaraamal kon feet ci jëmmi bam dafa xaraam waaye tamit jaamu yàlla ñu cee def dafa xaraam looloo tax mbir yi nga xamante ni nekkul ni dañ fay jaamu yàlla te def ko feet tamit dafa xaraam moo tax yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee ci hadith Anas daf leen a fekkoon ñuy fo ci ñaari bis yooyu dañ ci doon fo xam nga jaamu ci yàlla fo la ànd ak loolu daf ko xaraamal ni yàlla remplacer leen ñaari bis yu gën yàlla nañu yàlla may dégg diine yonent bi alayhi salaam ni ci hadith Muawiya Sahih Bukhari Muslim man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin yàlla nañu yàlla déggloo diine parce que ñu bëri ay lënt lañ am ci mbir mu ni mel kon daal feet jàppal ni dafa xaraam ci jëmmi boppam looloo tax sax feetu indépendance ngay gis ni ay réew sàngam day feet indépendance yooyu def xaram jaaduwul jullit di ko feetu parce que ci jëmmi boppam dañ ko jàppee feet mu xaram waaye te pourtant defuñ ci ay jaamu yàlla buñ ko ci defoon tamit day gën a nekk loo xamante ni lu xaram kon loolu lu jar a bàyyi xel la bu ko defee kon jullit wax dëgg yàlla dafa war a tënku ci li nga xamante ni moom la ko l'islam sant mooy ñaari feet la mooy tabaski ak li nga xamante mooy korite kon bu fekkee ni jullit yi feet yi ñuy def moo xaram moo xam gàmm lañ ko tuddee moo xam màggal lañ ko tuddee moo xam guddi sëriñ nangam ak nangam lañ ko tuddee saa yu dellusee bu fekkee loolu dafa xaram kon laaj bi mooy naka feet yi nga xamante nag yéefari ñoo koy def wala iyaadu billah kon la shakka ni yooyu mooy gën a xaram moo xam feet dañ ko tuddee Noël wala dañ ko tuddee li nga xamante ni mooy tàmbalikaayu année bi wala dañ ko tuddee Christmas wala luñ ko mën tuddee dafa nekk loo xamante ni lu xaram
xaraam la jaaduwul ci jullit mu koy feetu kon loolu tamit dafa nekk loo xam ne jar bàyyi xel parce que dafa mujj nekk loo xamante ni sax symbole la boo xamante ni ci ñoom yéefari ñoom lañ ko xamee mooy chaque 24 décembre ak li nga xamante ni mooy 31 ñu koy feetu kon bu fekkee ni dama ni maa ngi koy baamtuwaat feet yi nga xamante ni jullit ñoo koy def bal sax dañ koo tuddee li nga xam mooy màggal gudd yonent bi wala gàmm nangam wala màggal sëriñ nangam yooyu dafa xaram laa wax ci sharia kon waxantuma la nag feet yi nga xamante ni moom nga xamante ni yéefari ñoo koy def kooku kon point la boo xamante ni faaw mu leer ci bopp yi beneen point bi ci topp ci waxtaan bi mooy lan mooy atte ndokkeel li nga xamante ni mooy yéefari seeni feet atte ndokkeel yéefari seen feet bu fekkee jullit sax jaadul nga koy ndokkeel ci li nga xamante mooy feet yi mu fent di ko def moo xam gàmm la moo xam màggal lu mënti doon waxantuma la kon li nga xamante mooy yéefari kon atteb li nga xamante ni mooy di ndokkeel félicité ci ñi nga xamante ne ñooy yéefari seen feet yi ñuy def 24 30 décembre loolu masala boo xamante ni ijmaa moo ci am dëppoo borom xam-xam comme ni nga xamante ni Ibnu Xayyim nettali la ko ci téere boobu ñu ahkaam ahli zimma kon borom xam dañoo dëppoon dafa xaraam nit ki di ndokkeel yéefari seen feet kon nekkul masala boo xamante ni dañ naan wuute def ci am kii lee la waxee la kii la wax déedéet kon tahniyatul kuffaar muharram la bi ijmaa ahli ilm kon dafa bokk ci masaay li nga xamante ni maam wuute amu ci dafa xaraam jaaduwul jullit muy lan muy ndokkeel li nga xamante mooy yéefari seen feet rawatina sax bu fekkee ne dafa aju ci pas-pas boo xamante bon la seen croix yeeg yu mel noonu ak nangam na 24 wala li nga xamante ni mooy juddug Isa ñu jàpp ne doomu yàlla wala iyaadu billah wala ñu jàpp ne Isa ci moom yàlla la kon bu boobaa day gën a nekk loo xamante lu xaraam la moo tax yenn boroom xam-xam yi gis ni ndokkeel li nga xamante ni mooy yéefari ndokkeel leen ci kéefër la am ndokkeel leen ci seen feet yi ndokkeel leen ci ak kéefër yàlla nañ ci yàlla musal waaye beneen mbir am na tamit mooy am na ñoo xam dañ naan ñun de duñ leen ndokkeel mais ñoom bu ñu ndokkeelee ci biir jour bi ci 24 bi ñu ni bonne année nangam bu boobaa ñun dañ leen koy delloo dañ ni loolu tamit njumte la delloo beeg tàmbalikoo yépp xaraam jaaduwut parce que yàlla li mu wax dafa leer wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan kon maanaa bi waaxid la benn maanaa benn la parce que lépp dañ koy jàppee li nga xamante ni mooy ndokkeel moo xam mu ndokkeel la nga delloo ko wala yaa ko njëkk a tàmbali boobaa la gën a xaraam waaw kon loolu jaaduwul jullit di ko def kon buñ la ndokkeelee ñoom yéefari amoo droit di delloo waaye tamit bu fekkee yaa ko tàmbali foofu tamit fa la gën a xaraamee parce que loolu mooy borom bi subhanahu wa taala bal dimbalante ci li nga xamante ni mooy bàkkaar la te yàlla daf ko tere wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan ndokkeelante boobu nag comme tey dañ ko gisee ci li nga xamante mooy réseaux sociaux yi moo xam ci WhatsApp la moo xam ci Telegram la moo xam ci lu mu mënti doon Instagram la moo xam fu mu mënti nekk Twitter la yeneen plateforme yëpp dafa xaraam jaaduwul moo xam ci message lay doon wala ci lu ñuy bind la wala ci lu ñuy wax la jaaduwul ngay ndokkeel li nga xamante mooy yéefari ci seen feet parce que ndokkeel leen la ci ak kéefër waaye tamit ñoom bu ñu leen tàmbalee ndokkeele wax dëgg yàlla amoo droit tamit di leen ko delloo parce que dañuy dimbalante ci mbaaxargal yàlla mais duñu dimbalante ci li nga xamante mooy bàkkaar ak noonu allahul mustaan tomb bi nga xamante ne moo ci topp mooy lan mooy atte nit di teew ci li nga xamante ni mooy seen jour yooyu ñuy def seen feet yooyu moo xam feet bu mënti doon waaw feet ku faari feetu yéefari moom dafa gën a tar mooy li gën a bon waaye beneen feet bu mënti doon tamit teew fa jaaduwut lu dul li nga xamante ne mooy ñaari feet yi l'islam reconnaître te mooy tabaski korité kon atte tomb bi ci topp mooy lan mooy atteem di teew ci feetu yéefari la chaque ne ku déglu li jiitu woon mooy bu fekkee ni maam daganul nga leen di ndokkeel kon nag ana ki nga xamante ne moo fay teew moom kon la chaque loolu min baabi awla wa ahra kon teew ci li nga xamante ne mooy seen feet yi di feetu kéefar moo xam 24 décembre la moo xam li nga xamante ne mooy 31 décembre la moo xam Christmas lañ koy tuddee ak nuñ ko mën tuddee feet yooyu daganul julli di fa teew bu fekkee ni ndokkeel leen dafa xaraam bil ittifaaq kon nag ana li nga xamante ne mooy teew fa kon loolu dafa gën a tarate wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla dimbalante ci li yàlla digle mais jaaduwul ñu am complexe bay dimbalante ci loo xamante ne ak noonoo la moo tax aay bi nga xamante ne moo nekk suratul furqaan borom bi subhanahu wa taala mi wax ci melokaan ibaadu rahmaan ni walladina laa yashhaduuna zuur wa ida marru bil lagwi marru kiram bokk na seeni melokaan ibaadu rahmaan waxuma jamaat ibaadu rahmaan waxuma leen ab mbooloo boo xam ne ñoo créé seen li nga xamante mooy association tuddee ko jamaa ibaadu rahmaan di def leen neex ay tappaleeg caaxaan yooyu waxuma rey li nga xamante mooy pas-pas al wala wal bara di jëflante ahlul bidaa di teew seeni li nga xamante mooy seeni feet moo xam ay màggal la moo xam ay gàmm la def délégation dem di fa waxuma loolu jamaa ibaadu rahmaan bi ma wax loolu tax maa wax waaye li ñu tax wax mooy yàlla bi mu ne wa ibaadu rahmaan alladina yamshuuna ala al ardi hawnan ñooñu ñu tax wax taw farqun bayna al amrayn kon ñaari bokkuñu jamaa ibaadu rahmaan bokkuñu li nga xamante mooy ibaadu rahmaan ñi nga xamante ne ay jaamu yàlla lañ waaw nit ki nekk mën nga créer association tuddee ko nu la neex waaw kon wax dëgg yàlla lii nga xamante ne mooy pas-pasu al wala wal bara ñii nga xam ne jamaa ibaadu rahmaan dañ ko rey ba mu dee moo tax subhaanallah Abul Wafa li mu doon wax boo bëggee xam dëgg jullit ñi fan lañ
lañ toll ci li nga xamante ni mooy l'islam dëgg-dëgg xool bu leen xool ci dajaloo yi ñuy dajaloo ci jàkka yi bari fa déedéet mais xool leen li nga xamante ni mooy alwala wal bara bëgg te yàlla tax ak bañ te yàlla tax bañ kéefër bañ ñi nekk ci kéefër waaye tamit bëgg ñi nga xamante ne ñoo nekk ci l'islam ak ñi nga xamante ne julliñ waaye bañ li nga xamante ne mooy bidaa bañ ahlul bidaa bëgg sunna waaye tamit bëgg ñi nga xamante ne ñooy topp sunna kon alwala wal bara pas-pas la boo xamante ni tey ñu bari ci doomu aadama dañ ko rey te buñ ko rey rek mooy màbb nañ diine ci wallahu mustaan alay tukla kon walladina laa yashhaduna zuur bokk na ci melokaanu ibaadu rahmaan yi yàlla tudd mooy duñu seede li nga xamante mooy ay caaxaan ak ay tappale ak ay nar te dara gënta nekk nar nit ki am pas-pas ni bal kéefër ne Isa doomu yàlla la wala Isa mooy yàlla bal yàlla dafa ni laqad kafara alladina qaalu inna allahu almasih maryam kon lu ak kéefër moo tax mujahid comme ni ko xalal génne ak ñeneen ci taabiin lu mel abul aali ak ñu ni mel dañoo firé aaya bi ni moom mooy teew ci li nga xamante ni mooy feetu yéefër yi yàlla nañ ci yàlla musal kon dafa nekk loo xamante ni lu xaraam la jaaduwul jullit di teew moo tax ci feet yooyu moo tax ibnu qayyim boo demee ci ahkaamu ahli dhimma wax na fa wax joo xamante ni wax ju raglu la ci nettali gi mu nettal ni li nga xamante ni mooy teewee yu ni mel dafa xaraam bil ittifaq naam kon bu fekkee ni ndokkeel leen dafa xaraam bil ittifaq kon teewe wax dëgg yàlla min baabi awlaa wa ahra kon jaaduwul jullit di teewe ci feet yu ni mel parce que aaya bi jiitu leer na walladina laa yashhaduna zuur wa ida marru bil lagwi marru kiraman niki noonu tam wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan tomb bi nga xamante ne moo ci topp mooy atteb jox kado ñi nga xamante ni ay yéefar lañ ci seen bisu feet loolu tamit masala boo xamante ne yaakaar naa li jiitu yëpp boo ko tasilee di nga xam ne kon loolu jaaduwut parce que dimbalante ak ñoom ci mbir moo xamante ne ak kéefër la moo tax boroom xam-xam yi leeral na lu mel noonu jaaduwul ci jullit muy leen di jox ab kado ci bis bi ci seen bis yi nga xamante ni ay bisu feet la yoo xamante ne wax dëgg yàlla ma anzalallahu biha min sultaan parce que loolu day dugg ci li nga xam mooy taawun ala al ithmi wal udwan ba fa mel ni sax yow da ngay reconnaître ñoom seen feet boobu te loolu dafa nekk loo xamante ni lu xaraam la jaaduwul ci li nga xamante ni mooy jullit beneen masal bi ci topp ci tënk rek lañ nekk so dañ bañ audio gudd parce que li ñu soxla mooy xam atteb lii ndax ngir def ko wala bañ ko def beneen masal bi ci topp mooy ndax dagan na jullit ci bis boobu muy jaay loo xamante ne ñoom dañ ciy dimbanikoo ñoom yéefari ci seen feet jaay dégg lu baax li may wax jaay loo xamante ne ñoom dañ ciy dimbanikoo ci seen feet yooyu loolu dafa xaraam daganul waaw loo xamante ne dañ koy manifester seen feet yooyu ak lu mënti doon boobaa day nekk loo xamante ne lu xaraam la jaaduwul parce que day dugg tamit ci li ñu waxoon rek te ñu bëri tey ci jullit ñi dañuy profiter occasion ci yu ni mel feet yu ni mel bu amee ñu dem di jaay yoo xamante ni ngir seen bénéfice gën a bëri mën nañ ko jaay lu cher parce que ñee dañ koy jënd parce que seen feet lañ ko soxla bu boobaa loolu tamit du dagan day nekk loo xamante ni lu xaraam la parce que dafa wuuteeg dafa waroog aaya bi juunoog aaya bi wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan te ñoom seen pas-pas yooyu ñu am tam aju ci ak kéefër nit ki warta jàppalante ñoom ci loolu kon day gën a nekk loo xamante ni lu tar la ci jëflante boobu ñu jëflante ak ñoom wala jaay boobu ñu jaayante ak ñoom kon loolu jaaduwul ba tey masala bi nga xamante ni moo ci topp wala tomb bi nga xamante ni moo ci topp mu nekk lu am solo mooy lan mooy atteb nangu li nga xamante ni mooy cadeau yi nga xamante ni yéefari ñoom ñoo la koy jox ci seen jour fête bàyyi xel bu baax a baax ci seen jour fête ñun li ñuy wax lépp ba tey ñi ngi wax ci li nga xamante ni mooy seen jour fête yi incha allah dina ñëw ci kanam leeral ndax dagan na nga jox leen cadeau wala doo leen jox cadeau mais li ñuy wax ba tey mooy ci seen jour fête yi kon li ñu wax yépp daganul ci seen jour fête léegi nag ñoom ci seen jour fête yi bu fekkee jox nañ la cadeau bu fekkee seen jour fête yi jox nañ la cadeau lan mooy atteb nangu cadeau boobu am na ci yenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañ naan lu dagan la ci cosaan parce que loolu du dugg ci cadre bi nga xamante mooy dimbalante ñoom ci li nga xamante ni mooy noono wala li nga xam mooy bàkkaar parce que ñoom ñoo jox la mais nekkul yow yaa leen ko jox ñuy sukkandiku ci ay athar yoo xamante ni tuxalee nañ ko ci lenn ci ay saxaaba waaye yenn borom xam ne athar yooyu dafa nekk loo xamante ni lu wéradi la ànd ak loolu Ibnu Taymiyya leeral na ni li gën a diggu doomu mooy bu fekkee ni ñoom dañ la jox ay cadeau yoo xamante ni ci seen jour fête bi ci lañ la ko jox nee na foofu dañuy xool bu fekkee ni dafa nekk loo xamante ni ci wàllu rendi la loo xam dañ ko rey parce que buñ ko reyee rek dafa am kon jubluwaay boo xamante ni moo tax ñu rey kon dañoo rey ci loo xamante ni yàlla taxut parce que day dugg ci adhabhu li ghayrillah dañ koo reyal ngir seen feet yooyu te dafa xaraam bu boobaa nee na jaadul nga koy lekk waaye bu fekkee nag leneen la loo xamante ni ajuwul ci wàllu rend geeg yooyu neen liy cosaan mooy li nga xamante ni moom lu dagal kon moom tàqale boobu la def am na borom yoo xamante nag dañu ko ñëw araamal ko mutlaqan am na ñoo xamante ne dañoo ñëw dee dagan na mutlaqan tuxal lenn ci ay athar yoo xamante ni jëlee nañ ko ci lenn ci ay saxaab waaye yéen boo xam dañoo tadaif loolu lu mel ni peut-être athar yi ñu tuxalee ci suñu Aïcha ak li nga xamante mooy Abu Barzat al Aslami ala kulli xaal kon li ci gën a diggu doomu mooy bu fekkee ni lañ lay jox dafa aju
ci li nga xamante ni ñoom ay mbir yu ñu rendi la ngir feet boobu ba loolu dagan loolu nekk loo xamante lu xaraam la bu fekkee nag ajuwul ci loolu li gën a digg doomu moom mooy lu dagal léegi nag li ñu doon wax lépp nag li ñu doon wax yépp li ñu fa yépp mooy loo xam dafa aju ci li nga xamante ni mooy seen feet yi am maa nag bu fekkee ajuwul seen feet yi foofu mbir ma gën naa yaatu bal boobaa dagan na sax ngay joxe li nga xamante ni mooy ngay joxante ñoom cadeau ñoom yéefari rawatina sax fekkee sa jubluwaay mooy ngin baabi ta'lifil qulub waaw min baabi ta'lifil qulub moo tax sax ñoom dagan na ñu leen di jox li nga xam al mu'allafat qulubuhum azaka ñu leen ciy jox kon bu fekkee nekkul ci seen feet yi moo tax ñuy wax nga ñu nekk say dëkkandoo wala yu ni mel nga xam leen dagan na nga jox leen li nga xamante mooy cadeau kon li ñu doon wax yépp fi ñu ko concentré woon moom mooy fi nga xamante ne mooy seen feet yi ñoo tax ñu wax ci feet yi am maana dugul ci feet yi boobaa dagan na dara nekku ci rawatina fekkee ni ngeen baabi ta'lifil qulub ngir miinal seen xol yi ak xemmem loo leen ci li nga xamante ne mooy l'islam moo tax yonent bi salaam doon na jël li nga xamante ne mooy yenn ay cadeau ñu ko doon may li nga xamante ne mooy yéefari mel ni al Muqawqis ak keneen ku dul moom moo tax Imam Bukhari rahimahullah taala ci saxiix am na buntu boo xam ne mi ngi ko tuddee baabu qabulul hadiyati min al mushrikin buntu la boo xamante ne dagan na ñu nangu li nga xamante ne mooy al hadiya ñu ko tuddee addiya mooy cadeau ci ñi nga xam ay bokkaale kat la kon la tax ñuy wax mooy ci seen feedi amaa lul seen feedi booba wax dëgg yàlla loolu moom li ci cosaan mooy lu dagan la bal sax sopp nañ nga daal di joxante ñoom cadeau bu fekkee ne sa jubluwaay mooy nga xemmem loo leen ci li nga xamante ni moom mooy lislaam moo xam ku la jege la moo xam sa dëkkandoo la moo xam ku la sori la moo tax xool nañ ci Omar ibn Khattab am na ab dëkkandoom boo xamante ni bokkaalekat la woon ci Makka mu mayoon ko li nga xamante Omar joxoon cadeau ci li nga xamante ni moom mooy lan benn manteau wala yëre boo xamante ni bu rafetoon kon loolu mooy bu fekkee nekkuñu ci li nga xamante ni mooy ci seen période yi ñu nekk wala seen munasabaat yi wala seen feet yi maam ci cas boo xamante ni bu simple la bu boobaa incha allah dara nekku ci li gën a wér ci wax boro xam amaa nag bu fekkee dafa aju ci seen feet yi ñun moo taxoon ñuy wax loolu moo taxoon ju waxtaan boobaa loolu du dagan ndax day dugg ci li nga xamante mooy dimbalante ñoom ak participer mel ni ku reconnaître ñoom feet yi nga xam ne ni nekk te ay feet ci l'islam ñaar la mooy tabaski korite beneen budul moom neen la waaw kon lépp loo xam dafa aju ci loolu rek ñoom ñu ciy dimbandikoo ngir taxawal seen feet ba wala jëmmal ko moo xam lekk la moo xam naan la moo xam ay sondeel la ñuy taal la moo xam ay yeneen ak yeneen yooyu dafa nekk loo xam lu xaraam moo tax sax point bi ñu wax sànq da ciy dugg mooy di jaay loo xamante ne ñoom dañ koy dimbandikoo kon lii mooy li nga xamante ne moo aju woon ci tomb yi nga xamante ni moom lañ bëggoon traité mu des nag benn tomb boo xamante ni am solo la mooy li waral tey ñenn sax ñoo xam dañu askanoo ci diine bala ñu day borom xam ñoo xam dañ naan ñoom dañoo dégg jamono nangam dañuy ñëw tey di woyefalal nit ñi li nga xamante mooy mbir mi naan dagan na amul problème nga participer ak ñoom parce que loolu wax dëgg yàlla da ngeen a bokk dëkkandoo parce que àdduna dafa changé yooyu yëpp la chaque ñàkk dégg diine la ak ray pas-pas bi nga xamante ne mooy alwala wal bara comme niñ ko joxoon sànq rek lu mel ni jamaa ibadu rahman boo xool tey dañuy dem ci ay feet yoo xamante ne ay bidaa la moo xam màggal la moo xam gàmm la yu mënti demee boo waxee ñun instant bii nii wax dëgg yàlla dañ ñoom ay dëkkandoo lañuy jëfante ñoom ci nangam ak nangam indi ay considération yoo xamante ni dara wéru ci naam kon alwala wal bara pas-pas la boo xam ne dañ ko war a jëmmal naam dañ ci bokkaalekat yi dañ ci bokkaale waaye dañ ci bidaakat dañ ci li nga xamante ne mooy ahlul bidaa kon ci wàllu feet yi ñii ni suñuy noonu lañ yaa ayyuha alladina amanu la yàlla wax laa tattaxidu alyahuda wannasara awliya baaduhum awliyaau baad wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma alzalimin yàlla waxaat ni yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru ay yéefar lañ lan moo tax ñu leen di wax dëgg yàlla wane cofeel ci ñoom bàyyi fi nga xam ne way gëm ñi kon loolu daganul yenn saa yi nit ki mën nañoo nag indi li nga xam mooy subha lënt ni waaw yéen ngi wax li ba pare l'islam daganal li nga xamante mooy julli mu tak chrétien wala juif ñu ni loolu foofu la fa am mbëggeel boobu mooy mahabba at-tabi'iyya mooy bëgg boo xamante ne naturel la bokkut ak bëgg bi nga xamante ne mooy dëgg-dëgg bi ñuy defal li nga xamante ne mooy jullit kenn ko defal li nga xamante mooy yéefar parce que laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil akhir yuwaadduuna man hadda allah wa rasulahu moo tax yàlla mi nga xamante ne moo wax loolu moom mooy yoonal way gëm takk li nga xamante mooy chrétien kon bëgg boobu bëgg naturel du bëgg boo xamante ne daf ciy juddoo li nga xamante ne mooy alwala wal bara kon loolu tamit faawuñu daal koy bàyyi xel kon lii mooy li nga xamante ne mu aju woon ci waxtaan bi ci tënk rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq julli ñi nañ delluwaat seen diine jàng ko baax a baax xam lan mooy pas-pas jiital ko ci teg ca la ca teg la ca war a tegu teg ci la ca war a tegu xam tamit lan mooy al manhaju salafi doxalin as salafu saalih ñu xam ko bu baax a baax loolu nag wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ne nañ 1+1 = 2 mais dañ koy jàng di ko nafar di ko nemmi kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala dafa ñu tawfiq yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne dafa wuuteeg alquran sunna waaye dëpp la ñëw lépp loo xam ne dafa dëpp alquran sunna hada wallahu ta'ala a'lam wa a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh